wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu moo ñu dundali nag maanaam def ñu nekk ñuy dund nii danañu reyaat nag yóbbuñu yomal xiyam foofu dee amatu fa waaw lii su fekkee yow lii nga firi yow tolloo nga ak ñëpp yaa ñëpp a em ku ñëw rek lii day firi lan mooy dégg lan mooy setantal alquran aaya bii boo ko daan setantal looy wax suñ borom bind nañu dëgg la waaye lu muy bindee bind naa doomu aadama ci mbind mi gën a rafet ci mbind mi laaya bale mooy tontu si bii laqad xalaqnaa insaana fi ahsani taqwiim bind naa doomu aadama ci mbind mi gën a rafet lan la ko bindee mbind mi gën a rafet li mu ko bindee turam bu sell bi moo tax mu ne su ngeen buggee xam yàlla xool leen ci seen bopp wa fi alquran tontu ne wa fi anfusikum afalaa tubsiruun seet leen ko seen bopp aaya alquran moo koy tontu moo tax mu ne suba mbir dama ko càmbar ci alquran fekk muy moom càmbar ko ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk muy moom seetal rek wax yi nga xam ne moom la yonent ne aaya alquran bu ngeen gis am na juróom-ñaari prix ñun nag su fekkee ne dañuy yem ak ñëpp ni ñuy firee ni ñuy waxee suñ firee alquran amuñ benn càmbar buñ cay teg kooku wuute naa programme aaya alquran bu musa laal indi na zahir ba indi na baatin fii la waxtaan ak Alaaji Biraan dafa Alaaji Biraan xanaa yàlla waxu ne kenn la mu ne ko affaire mu ne lu tax mu wax ci alquran inna anzalnaahu fi laylatul qadr inna ñun yàlla la yàlla jëfandikoo Alaaji Biraan jàngal ko waxu grammaire ci arab mu ne ko waaw booy magal ku mag mën nga ko adressé comme mbooloo te fekk du mbooloo mu ne ko déedéet loolu ñun dañ koy def di yàlla moom mat na ba pare amatul benn araf boo indi pour gonfler pour mu rëy amatul mu ne yàlla amatul loolu. Alaaji Biraan wax na leen firi mu ne teg ne ko ah sëriñ kon nag yow wax ma lim tekki bopp sëñ bi ne soo jëloon ñaar fukki dërëm toj ko mu nekk ay ñaar fukk toj ko mu nekk ay ñaar yaa may wax de toj ko mu nekk ay dërëm mu ne soo tegee dërëm looy wax benn dërëm ñaari dërëm ñetti dërëm ñaar fukki dërëm mu ne yàlla mooy feeñal mat bi nga xam ne ci la bindee lépp ci la jëlee yëpp ci leeram jëlee lépp ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu benn la xar laay jur nag fas jur nag moo tax mu ne moo wax ca béy ba di ca nag ba di ca bukki ba di ca xar ba di Seexul Xadiim sangam ba wax lu doy waar bam ne dallani Allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadin li sammadi loolu moom nit xam na ko man yàlla moo ma tegtal yonent yàlla Muhammad yonent boobu moo ma womoon yëppal ma yàlla loolu kay mooy musiba waaye mu wax loo xam ne ci gannaaw bay bi ci gannaaw wuy bi ci biir wuy beneen wuy ci kanamam dallani Allahu ala Allahi bilaa yàlla tegtal na ma yàlla waaw loolu moom aarif yi duñ ko mën a déggee nag xam nga bii moom nit xam na bii nag daf ne yàlla moo ma tegtal yàlla soo weddee am bàkkaar soo déggalee am bàkkaar parce que qul huwa allahu ahad allahu samad yàlla mu ne kenn koo xam ne moom lañ jublu waaw kon wax bii sëñ Tuubaa nuñ koy déggee loolu mooy ñàkk a nekk ci aji nekk di ñàkk a nekkam lay tegtali alfanaa fillah loolu lay tegtali ku jeex ci yàlla kay li nga jàkkaloo gisutoo ko sëñ Tuubaa mu ne sëriñ bi daf lay tegtal dina tegtal ba dootoo gis sa bopp dootoo gis sëriñ bi loolu moo tax ba mu àggee dëgg àgg ga gisatu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne léegi nag yàlla ma tegtal yàlla loolooy dëgg nag foofu nag boo fa àggee ci ngay joxoon nit ne ko yow yàlla nga waaye du ci sàkk du sàkk du kuy sàkk déedéet
loxo ci yaram la bokk waaye du dox tànk ci yaram la bokk waaye du xool bët ci yaram la bokk waaye du jàpp làmmiñ ci yaram la bokk waaye du tëdd waaye nag ci biir yaram bi la bokk nag waaye firiwul nag ne mën naa jàpp nag mais mooy xool li ñuy jàpp mat ak yàlla ji mu day dafa am benn arif boo xam ne ndeysaan ci fan yi dafa ma lu doy waar dañ toog rek bu noo mii sàngi bi ma ne ko ci étudiant yi mu ne ma mais yàlla xanaa maanduwul si ta wax bii rek mu ne yàlla xanaa maanduwul ma ne ko lu tax mu ne ma may ñii xañ ñii ma ne ko loolu lay maandu ma ne ko loolu nag mooy maandu mu ne ma waaw xam nga ñun li ñuy wax ñàkk a maandu mooy nga am lenn mu ne ma waaw ma ne ko jox ko kenn ci sa jabar yi wala ci sa doom yi nga am leen jox ko kenn du loolu mooy ñàkk a maandu mu ne ma ne ko yàlla nag dafa am lépp ku ne mu jox la du am lépp jox ku nekk lan ko war a jox loolooy maandu te ma ne ko man ne loolooy yàlla loolu la yàlla def loolu la yàlla loolooy ma tam mu ne ma ne ko loolu la yàlla def mu waxaat ñu ci beneen laaya mu ngi nekk Ali Imran mu firee laaya mu firee aaya laa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah kenn xamut taawil ku dul man yàlla loolu fannaaw la wax ci aji dégg fannaaw lay wax ca kanam nag bi aaya bi jeexee mu jëlaat beneen aaya bi nag moo firi bi ñu jógee ko wa raasiquuna fil ilmi loolu ñi nga xam ne dañu sax ci xam-xam kullan amana billah ñoom dañu gëm lépp lu tukkee ci yàlla loolu demal ci àllu tafsir yëpp loolu lañ tafsir waaye suñu borom buñ ne nañ seetantal aaya bi jàng nga aaya bi bu pare noo koy tafsiree nan ngay seetantalee laaya bi gëm nañu lépp lu bàyyeekoo ci yàlla kullan amana billah déedéet léegi nag da nga koy walbatiku waaye nag dañuy niroo tafsir bu bazaay ak tafsir bu baati toujours ñoom ñaar dañuy niroo bale dafa gën a xool rek waaye ñooy dañuy bokk li ñuy dalee wala ñu bokk li ñuy daal xam nga daf ne kullan amana billah gëm nañ lépp lu bàyyeekoo ci yàlla léegi itam ñëwaatal rek kullan amana billah ñoom gëm nañu ne lépp yàlla la ñoom ñëpp ñoo bokk li ñu dalee mooy gëm nañ ne lépp ci yàlla la jógee waaye gëm nañ nag ne léegi lépp yàlla la loolu mooy tafsir ci aarif bi wala su fekkee mu ngi nettali su nettalee li muy nettali moom am ñi tolloo nañ ci kullan amana billah gëm nañ lépp lu tukkee ko ci yàlla ñoom ñu ne gëm nañu lépp yàlla la laaya nag moo koy tegtal pour ñu gëm ne lépp yàlla la huwa wal awwal wa aaxir wa zaahir wa baatin yàlla nee na mooy ki njëkk mooy ki mujj mooy ki feeñ mooy ki nëbb mooy ki feeñ mooy ki nëbb yonent yàlla Adama li dara jam koowe li borom baraag bi wax rek moo ko yóbbu mu daraja allama Adama lasmaa kullaha xamal naa Adama ko tur yëpp bu baax ki ne li alquran indi ci tur de mooy lasmaa'ul husnaa juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent tur naam xam nga li mu wax mu ne nañ ko def mu nekk benn wala ñu def ko mu nekk ay junni nañ ko def mu nekk benn wala ñu def ko mu nekk ay junni doomu aadama yaramam yëpp suñ borom daf koo bind ci turam bu sell bi xam nga laa ilaha illa allahu jàngaatal laa ilaha illa allah jógal taxaw dox baat boobu moom ngay doxal soo jógee rek boo buggee doxal xam nga da ngay galan sa ñaari tànk ñaari laam yi ñëw nga galan sa ñaari loxo yi ñaari laam yi ñëwaat soo bindee ci alquran soo fekkee ñu bind ko ci alquran loolu ngay fekk mo dafa am foo xam ne dafay dàq dafa am boo xam daf lay woon ne lépp luy dox moom lay doxee wax na ko de moo yëngatu de mu ca xarma di ca béy wa di ca nag ba di ci waaye ñun dañuy bëgg a déggee ne yëngatu ba mu fay yëngatu mooy li muy yëngatu ne rek kun li nga gis yaram bi yëngatu déet mooy yëngatu ci lépp lu tax mooy yëngatu ci lépp loolu la bind soo galee sa tànk yi fas yi xool ko bu doxee day galan tànk yi nga gis mu def laam-laam
mu saniyee ca kanam nga gis ko mu defaat laam-laam boobu nag ca kanam moo lay jox nag asa xeer bi waral allahu bi nga xam ne moo tax nga ni laa ilaha illa allahu jeexalee ko allah daf ñu daan wax ne lépp ak yàlla suñ ko sottee ci benn barab dinaa ko yëkkati benn par benn ba mu daj waare la nag ci dëggu loolu mooy nit yàlla yi ni ñu doon liggéeyal nit yàlla yi loolu mooy waare la ci dëggu ñeenti waaraati moo am jamaale la xaam bi su ko defee xaam ba mu xam ko aari bu ko defee aari bi mu xam beneen bi nag sole la sole nag mooy kii soobu na waaye àggagut nga di ko tudd ci yàlla lu koowe xolam di gën a bëgg loolu sole la yéegi nag mooy nga ne tiix jàpp ci loxo bi ne ko lépp lu la yàlla doon wax kaay xool damaa gis ci barke démb mbàkke boobu nga xam ne dafa firi Masaalikul Jinaan sëñ Abdourahmane Mbàkke muy wax ci biir Masaalikul Jinaan billaahi wallaahi taala déglu leen baax mu ne sëñ Tuubaa wax na ne nitu yàlla yi dañuy àgg ci yàlla foo xam ne duñ gisate ku dul yàlla mu ci de mu ne dañuy gis aljanna dañuy gis safara mu ne xanaa lii gars yi jànguñ ko billaahi wala déglu leen ko rek damaa waxoon kii ne damaa bëggoon nga jukkil ma loolu nga dugalaat ko ci groupe yëpp ñu déglu ko lii la sëñ Tuubaa lii la ko tax bi waa ji ne fannaaw amul ci lislaam ma ne ko déet fannaaw amul ci lislaam ma ne ko alxuraan la ko wax mu ne ma ma ne ko waaw mu ne yàlla wax na yonent bi ne jege na yonent bi ne xocci ak xala wala lu gën a jege loolu booba jox na fa jaamam ba lam ko jox xolu jaamam ba fenut la arab wax xolu jaamam ba fenut ci liñ gis waaye ñun liñ wax loolu yonent bi xolu yonent bi juumut ci luñ gis rek la ñuy wax ngir màggal yonent bi juumut ak fenut ñoo bokk prix waaye nag bii dafa gën a am teggi ni waaye nag ñoo bokk benn prix waaye bii dafa gën a am teggi ni looloo tax lu mu ci teg mu ne xol boobu day juumut ci lu mu gis waaye lu mu gis nag ma ne kon fanaaw nga mu ne ma luy fanaaw ma ne ko yàlla wax na ko ne jóge am te ne ñu xoccee xala mu ne wala lu gën a jóge loolu wala lu gën a jóge loolu ci waxu yàlla ma ne ko loolu mooy fanaa u fii laa loolu mooy jeex tak yàlla rek nekk wala baat bi tekki loolu la baat bi tekki kat jàng nga isa jaa nasrullah mu ne ma jàng naa ma ne ko muy tekki mu ne yonent bi salaam salaam di dañ ko gañe ci xare yàlla dexal yonent bi ne ko waa Màkka lii lay la def nes ne ci kanam tuuti ndimbalal yàlla ñëw ci yow nga gis nit ñi léegi ñu dugg ci diine l'islam di def ay kuréel di dugg ci diine l'islam ay kuréel di dugg ci diine l'islam waaye nag ñuy tudd yàlla ñoom ñëpp di tudd yàlla di baalu yàlla ak ci li nga xam ne ñoom passé woon nañ ko ma ne loolu ngeen ko firee ma ne ko premier rafet na waaye léegi nag boo doon settantal en tant que aarif looy settantal looy wax ci àllaaye bi mu ne teg ma ne ko déedéet aaya bu mu gis dafa am ñaari prix yooyu am prix yooyu am prix waaye julli bi gën a am solo mooy nga firi ñaari rek moo lay jàngal lépp mu jeex ma ne ko dee isa jaandim dikk na nasrullahi ndimbalal yàlla bu ñëwee ci yéen dañ leen di indil ku mel ni Cheikh Moussa loolu moo taxoon ñu indi woon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf su amee nag wal fattu ngeen ubbeeku bu mu amee rek ubbeeku am ku mel noonu su ñëwee rek day ubbi nit ñi loolu moo tax kooku bu ñëwee day ubbi nit ñi war ay ta nga gis naa sa nit xam nga yaa ngi doon xool sa bopp nga gisoo woon sa bopp yaa ngi doon xool nit ñi waaye gisoo woon nit ñi bi nga gindee ko ci yàlla ci nga door a mën a gis nit te dox doona bi diine la nga gis leen na ñuy dugg ci diine yàlla sëñ bi mu ne a daynu bor la ban bor la yàlla dafay yàlla la digal nga xam ko soo ko xamee amal na la pay yoomal xiyam soo ko xamut amala bu la pay yoomal xiyam kon daynu boobu li muy firi mooy doomu aadama bu xam boromam àgg ci borom mu wax lu doy waar nag mu ne afwaajan nga gis leen ñuy def ay mbooloo parce que jaxam di rabbi nga gis leen ñuy tudd yàlla rek fu ñu mën a toll moo tax bi waa ji posé question mu ne baatu jigéen ci l'islam mu yëkkati ko ci kaw maanaam loolu li muy tekki sunna soxla sariya soxla ma ne ko da ngay def ndànk sharia sa yu matt la rek
yàlla yàlla fay Cheikh Moussa mu ne sari en sayu matt la ñuy tudd yàlla foofu kay soo tuddee ci kaw fa li lay hamdu soo tuddee ci suuf fa li lay hamdu laaya bi dëggal na ko Cheikh Moussa kenn am loo ko asee tata waaye moom moo daan wax as naa leen tata lu tax as na leen tata mooy yéey naa leen lu tax yéey naa leen li ma leen doon wax yëpp soo ñëwee ci alquran fekk mu ne dang ci biti wax ba jeex ñu d'accord ni kon ndeke li alquran daan wax ci ndimbalal yàlla maas gi de mu ñëw ci suñ biir nekk ndimbalal yàlla ubbi ñu buñ xool jàkkaloo suñ bopp jaaram loolu nag ci ngay dugg door a duggee ci biir islam ku ko def rek dugg nga ci l'islam waaye loolu nag lu mu ci def afwaajan mbooloo mu bari la def ñu dugg ci biir kenn ku nekkay li ngay riccu li ngay tuub ci yàlla mooy li ngay yox a dugg si loolu ngay tuub loolu ngay def alquran yéen jàngkat yi wax ngeen ne laaya bi njëkk ci alquran mooy iqra bismi rabbik allasi xalaqa xalaqal insaana min alaqin déedéet ñaari aaya jiitu nañ ko ci alquran te alquran a ko indi aaya bi door a ñëw ñaari daraja ci la alquran wàcc suñ la ko laajee waxal ne ñaari daraja la alquran wàcc alquran wàcc ma daane alquran wàcc na ci ñaari daraja aaya bi njëkk ci alquran mooy kun fayakun aaya boobu mooy njëkk ci alquran alamul arwaax la wàcc alastu bi rabbikum alamul arwaax la wàcc kon ci premier daraja bi ci la wàcc ñaareelu daraja bi nag la yonent bi ñëw xelam yu mat ñu door ko jàngal ci xaaru Hiraa iqra bismi rabbika allasi xalaqa xalaqal insaana min alaqin loolu bëggoon nañ ko toj waaye wax nañ dëgg mbooloo mi ñu war a wax bari na te mbir mi am nañ fi ñu jëm alquran yàlla may na ma ci daraja yi Cheikh Moussa Cissé ñi ko jàng ñëpp te aguñ ci yàlla maa leen ko gën a dégg ci daraja yi Cheikh Moussa Cissé amul benn aaya booy indi te aaya ba amul zahir amul baati su fekkee da nga koo jàngee firee ko nii ni ko am yi de firee yow waxoo ko de li ñëpp jàng nga wax salaamaaleykum wa rahmatullah ngeen baal ñu ak yal na yàlla barkeel Cheikh Moussa Cissé ak njabootam yëpp Seydina Alioune yàlla gën a wéral ci ram te barkeel ko yàlla. amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ak